waaye Sanga Njaay ak ku ko xam ak jaar-jaar yi fii am léeg-léeg nga gis ñu ko tooñ mu lay topp di la topp ba xam ne bu ko neexee mu dugal la si affaire yi kaso gi mu mujj na la baal naa la. bokk na si rek waa ji xam ne ni tey siiwoon na si jamono ñëw jël alalam dégg nga ñàkk jël benn oto tayle ko sëriñ bi mu taylee sëriñ bi ba pare sëriñ bi jox ko xaalis pour mu dem faji soxlaam ndax loolu ndimbal la. ah waa ji dem ñàkk lu muy def ñëw war a ñëw indi xaalis munu ko ñëw jël sëriñ bi yóbbu ko tës ñëpp ñu bari déggoon neen loolu yàq deru sëriñ bi bañ am na saay-saay yoo xam ne loolu leen jël bi fi mu mujj waa ji bi mu demee ba xamante ni tooñ na xam ne moom daf na njuumte sëriñ bi dafa mujj may ko oto bi baal ko xaalis loolu kum doonoon si yéen nooy def yàq deru sëriñ bi bañ am na saay-saay yoo xam ne loolu leen jël bi fi mu mujj waa ji bi mu demee ba xamante ni tooñ na xam ne moom daf na njuumte sëriñ bi dafa mujj may ko oto bi baal ko xaalis loolu kum doonoon si yéen nooy def xam nga nag xol bu mel noonu lii ku ko xam da nga xam ne kii amul bakkan ñàkk bakkan googu balaa may ñëw si dars bi rek man dama mos a toog ak moom benn bis ma ne ko sàng bi man daal oto yi nekk fii di taw tey nangam ay jënd rek di dimbale nit ñi ku am jafe-jafe yore otoom bu ñëwee rek yarwaan la rek nga dimbale ko jëndal ko te nga kii def naa mun Abdou Thiam bàyyil may jënd rek comme nit ñi lii leen jàpp ne mooy mbir mi damay jënd lu bëri def ko fii muy taw te naaj bi di ko yàq su ko defee ñu xam ne lii du dara xoolal ni muy jàngalee àdduna kon teraanga lu mu ko wuyu si